ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf. Salut chers membres, abonnez, continuez-vous davantage à abonner sur BFB officiel. Tey suma gars yi dañuy ñëw ci vidéo questions et réponses ci Android les gars, mais vidéo questions et réponses ci iPhone yi dina continuer, mais en attendant dañ cee bëggoon a dugal yenn astuce ci li nga xam ci nii moo nekk ci Android nag buñ ko waxee moo nekk les téléphones comme Samsung comme Huawei, ay Redmi, Tecno, Itel, tous ces téléphones là yooyu ñu leen wax téléphone Android lañ, seen système Android lañ yor. dañuy dem ci première astuce bi nag dafa fréquente trop dans la vie courante. dans la vie courante les gars, ndax loolu mooy lan ñun dañoo ñëw ci c'est-à-dire suñu téléphone dafa am 2 puces, mais nag suñuy woote daal genre boo bësee rek dafay daal di dem automatiquement les gars, soo bësee dafay daal di dem automatiquement, c'est-à-dire soo bësee rek du la indil SEM1 wala SEM2, moom dafay daal di ok wu les gars. comme nañu def essayé dañ ko defoon les gars, kon ñu tàppe nañ numéro on s'en fiche yéen gën a xam, tàppe nañ benn numéro pare te ñun am nañ 2 puces, gis ngeen 2 puces lañ am les gars, 2 puces lañu am, mais nag ñun suñu ok ci SEM1 bi kese nan ngay def ba mu demander SEM1 et SEM2. pour loolu mën a ne da ngay dem mooy paramètre soo demee paramètre ba pare nan ngay def da nga ñëw ba fii ñu bindal la connexion, bu ñëwee connexion ba pare fii da nga ñëw ba fii ñu bindal la gestionnaire de carte SIM les gars, boo ñëwee foofu noonu fii dañ la bindal appel, boo gisee appel da ngay def toujours demander, soo defee toujours demander yow chaque jour heure sooy wootee daf lay demander ban puce nga bëgg a wootee, SEM1 bi wala SEM2 bi les gars, yaay choisir les gars. On va tester suma gaay dugg nañ ba pare dañuy def benn numéro suma gaay, gis ngeen def nañ benn numéro ba pare après dañuy tàppe, gis ngeen daf ñuy demander 1 2 wala 3 les gars, après dañuy choisir comme vous le voyez suma gaay. Aujourd'hui ce sont ces 2 astuces qu'on a choisi de faire une vidéo, mais nag dinañ ñëwaat très bientôt pour continuer les astuces sur Android les gars. Abonne, like. ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf.